إن الذين إلى سردار قد خسدوا سيارة الفرخ دارين أو سارة إن الذين إلى سردار قد خسدوا سيارة الفرخ دارين أو سارة rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin rahman rahim maliki yawmi dini iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin amin. Yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk turam ak santam. Ngeen masawu coon yi santaat yàlla sunu borom mi ñu fi dajale di leen nuyu bu baax a baax itam ci taxawaay bi ak jëfin yi lii nga xam ne moo nu fi dajale teyit muy bis boo xam ne daa bokk ci bis yu màgg yi bokk ci bis yu tedd yi muy bisub maam Cheikh Ibrahima Fall ñu koy faral di def bis bi nu gàmmoo sun demee ba ne bis boobee ñu gàmmoo ca suba ga mooy war a doon bis ba nu gàmmuwaat ndax gàmm bii jàll xam nga bisub àllarba la lii ñuy tuddewaat bisub Cheikh Ibra bii di ko defee fii nga xam ne tam mooy Touba Jannatul Mahwa ñu tuddewaat ko bisub gàmmuwaat wala bisub siyaarewaat maam Cheikh Ibrahima Fall ki ko doon dafit liggéeyal ci sëriñ maam Cheikh Ibrahima moo taxoon moo sos ko yal na yàlla dolli ay leeram dolli ko tawféex ci fa mu nekk fi des ak njaboot geeg yeneen kilifa yu mag yi ñoom itam yàlla gën leen fee yàggal gën leen fee saxal ñu yàgg koo teewee yàgg koo jëfe di leen xamal itam ni bis bii de fekke gi doy naa santewaat yàlla sunu borom ndax liñ fi woote ak di ko jëf sant yàlla ak gërëm yàlla gërëm Cheikh Ibra moo tax ñu daje fi doon ay góor doon jigéen lépp itam ñu tënku ci li nga xam ne moo doon li am solo muy taalibe gu dëggu te waxtu ne ñu koy fexee rafetal maam Cheikh nag moom maam Cheikh Ibrahima Fall moom daa doon jëmm joo xam ne soo koy wër kiit ay téere wala nga koy seet ci yu demee ne ki yooyu gis ko jaxaran da du doon lu yomb ndax nangu ndigal dafa nuru lu yomb te jafe ndax xol bu nangu moo koy man taalibe gu nu nangoo dafa yombut xol bu rafet a koy mën a yeggale Cheikh Ibra nag la mu daan tëggoo bàyyi ko fi ba nëgëneet ci loolee ñu ci bare bari ñu nga koy fexe roy ñu ci bare bari ñu nga koy fexe xeeñtu ngir jëfe ko ndax dafa tuddoon loolu ñuy tudde jébbulu baat boobu it ba mu jëkkee génn jaaxal na ñu bari ndax la ma waxoon mooy jébbal naa la sama bopp ñépp ni ndoo mu ni àdduna ak àllaaxira ñu ne mu dellu ca ni loo ma sant ma def loo ma tere looy tere doo ma ca fekk ñu ni wax ja nag mat na dof ba wax na
ba tax na loolee di law ba nëga ni nag yow laa yaakaar àdduna yow laa yaakaar àlaxira loo ma sant ma def loo ma tere ma da baax sëriñ wututub xaatim di la jox naan la waxal lii na ni seetluwaat wax ji bu baax sëriñ wutut sunguf jox la ngir bëgg yow ci sa wàllu bopp sëriñ bi neex la ba ngay wax la la soob yaa seet ba mu doy la nga ne ko yow laa bëgg yow laa yaakaar àdduna ak àllaaxira teg ca loo ma sant ma def ko teg ca loo ma tere ma ba yow laa yaakaar àdduna ak àllaaxira day penn point loo ma sant ma def léeg-léeg kilifa yi danañ sant kenn fuddutu ni ah waaye sëñ bi li mu bëgg moom wax dëgg yàlla loolu de doy na waar loolu ci wàllu boppam yaatu na léegi bu ñu nee tere la ñuy tere nga ni waaw sëñ bi moom nag dégg yàlla lii barki démb ba léegi moom ñi ngi koy def te dara xewu ci mu xëy di ko tere ci laay faral sama dépasse ci laay nangam andi yeneen yoo xam ne bokkut ak dañuy fàtte nag baat bii ñu waxoon yow laa yaakaar àdduna ak àllaaxira loo ma sant ma def loo ma tere ma bàyyi comme yaa ko waxaloon sa bopp bu la sëriñ bi teree nga ne doo bàyyi li mu lay tere su la digalee nga ne li ma soob laay def li sëñ bi bëgg kenn mënu ko ba kañ loolu lépp day doon seema boo xam ne day gudd li nga xam ne moo nuy tënk mooy li màggal gi daal mooy guddik Cheikh Ibra la ki nga xam ne mooy Cheikh Bachirou Fall itam na ko yàlla gën a dolli ay leer la mu ca soxla woon mooy dundalaat lay yoonu maamam dundalaat li nga xam ne itam mooy yoonu kër Cheikh Ibra liggéeyal ci itam waa kër Serigne Touba ndax xéewal yi nga xam ne bu ñu nee suba mooy màggal gi biig xéewal yooyu moom lay defal ndékkil waa kër Serigne Touba bokkute ki añ bokkute ki reer bokkute ki leneen loolee ci paaru boppam la mu ca doon def mooy waxtu wi biig ñu ci bare bi 6 heures yi jot daanaka lépp noppi na ñu daal di ko yóbbu distribuer ko ci ñi nga xam ne ñooy kilifay mbàkke yi loola ñu tudde ko ndékkil Baay Faal loo xam ne dafa jëm ci kër Sëñ Tuubaa loola moom mbooleem ñi sant Faal ñëpp ñi doon ay magam ak rakkam ak doomam ak ñëpp ñoom la defaloon loola wëlbatiku nag dellusiwaat door a togg ay añ bala ñuy togg añ nit ñi ci seen wàllu bopp ñu ngay jàng xasaayit ñu ngay jàng alxuraan ñaan yàlla sunu borom itam lu doon ay safaan ak i jafe-jafe yàlla dindi loola bu nu noppee dugg ci xéwal yi fii mu ne nii fenn fu ci nekk daanaka luy Baay Faal gi fukki bunt kër yeeg benn ñu ci baree fépp ay taal alal ju baree itam lan ciy def waaye nag tooguñu di xaar naan ndax waa fenn ñu ngay ñëw ngir ñu andi nangam kii borom bis bi moo yoral boppam bis bi kuy ñëw fekk nu ci lu ci waaye dafit soo seetloo ne yow mii lii war na la ndax la sëriñ Fall waxoon kat mu ni woon Baye Cheikh Ibra de ku mu doonul sëb sëriñ it war ngaa fexe ba am ci ñoo xaritoon kon loola ba léegi moo lawaltan boobee moom ci la nekk yéen ñi nga xam ne nag da ngeen a jóg yore seen rajo yii te di ci wax lu baax di ci yéene lu baax gisees na lool téyal leen loola tam nangu na noonu tam jëf ju rafet ju ne kon nu ngi leen di santaat di leen gërëmaat bu baax a baax mën na noo waxtaan lu gën di dolli kuwaat waaye li ma leen waxoon léegi rek genn wet gi dafa féete ci màggal gi mën na noo cee muuñ lu mu néew genn wàll gi tam féete ci li nga xam ne dogal bi yàlla boo xam ne sunu waajur da koo def léeg-léeg bu demee ba ci biir xel ba ak xol ba ak na nga xam ne moom la ñu daan nekke ak moom ci biir doxalin ak fii nga xam ne moom la nu ko magam ju baax ji sampe woon loolee ci wàllu boppam bu nu ko xalaataatee ak doxin wi ci diggante gàmm ba noppi rek ak li mu fi jëf ak lu jiitu loola dafa doon toon ku nu sàppi mooy jàppoon day ànd ak magam ji dox lu sore ndax
kooku ci wàllu boppam jëmm la woon joo xam ne seen ko muy dem moo gën a yomb xam ko léppam ak taalibe la léppam ak taalibe ma yal na yàlla dolli ay leeram nga barke maamam ak barke baayam ngatandu ko tàbbi ci aljanna firdawsi doole Serigne Touba doole maam Cheikh yéen ñëpp nag ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di balu àq di leen baal àq bu baax a baax lii sax moom rafet naa njort ni bariwul ñu koy gis xëy na nit ki bu ñëwee am noo xam ne da koy ñëwee ci yow rek yow da nga jéem a maslante nabbal waaye man moom pour wax ay rajo wala may wax télévision ñu ci bare bare duñ ko gis ma di ko def xam naa li may wax it xam naa fi may toog waaye nag lii ci wàllu boppam ñoo leen ko may ci jàmm ak salaam yàlla na doon ay yoon li ngeen ci fas ak li ngeen ci yéene yal na ko yàlla ak sëriñ bi jàpp lu ngeen ci liggéey te yal na ko yàlla ak sëriñ Touba Cheikh Ibra barkeel bu baax a baax ñu ngi nuyu sëriñ sa ngeen bàyyi ko di nuyu am di jàmm ya ngeen bàyyi ko bu baax a baax di ñaanal daal yàlla barkeel liy liggéey bi doole sëriñ Touba doole Cheikh Ibra nanu ñëpp baalaax lu ci dëng ci ñun la lu jub yàlla sunu borom moo ko dogal jërë ngeen jëf